C'est un grand plaisir d'être ici autrefois. mu doon mbégte bu rëy nag ma nekkaat fii nii tey. Je remercie le pasteur Demba pour le privilège de prêcher la parole de Dieu ici. sinon tamit maa ngi sant pasteur Demba bi ñu may ngir ma mën a waare kàddu gi yàlla bi. Et je vous apporte ici la salutation de toute l'église de Saly. di leen di indil tamit ay nuyu yu jógee ci jàng bu nekk Saly. Donc aujourd'hui, nous allons parler sur le texte des Colossiens. tey nag dinañ wax ci bataaxalu Colossiens. Colossiens chapitre 4, verset 2 à 6. Colossiens saar ñeent ay ñaar ba juróom benn. On va ouvrir la parole de Dieu. nañu ubbi kàddu gi yàlla. Colossiens chapitre 4, verset 2 à 6. Amen. Je vais demander pour Clément pour livre. ñu ngi ñaax suñu mbokk Clément mu jàng ko. Colossiens chapitre 4, je pense que c'est là-bas aussi, oui. Chapitre 4, verset 2 à 6. Amen. 2 à 6. Persévérez dans la prière. Veillez-y avec action de grâce. Priez en même temps pour nous, afin que Dieu nous ouvre une porte pour la parole, en sorte que je puisse annoncer le mystère de Christ pour lequel je suis dans les chaînes, et le faire connaître comme je dois en parler. Amen. D'ici à 6 ans. Conduisez-vous avec sagesse envers ceux du dehors et rachetez le temps. Que votre parole soit toujours accompagnée de grâce, assaisonnée de sel, afin que vous sachiez comment il faut répondre à chacun. Amen. Amen. On va prier encore une fois. dinañ jot ñaanal. Seigneur Dieu, nous te remercions pour cette route. Nous te remercions aussi pour nos vies. Et nous te remercions pour tout ce que tu as déjà fait dans cette route. Que ton Saint-Esprit nous aide à comprendre ta parole et que ton Saint-Esprit nous aide aussi à obéir ta parole. Au nom de Jésus, Amen. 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 Alors, ce texte parle de la prière et de la évangélisation. bataaxal bi nag ci day wax ci ñaan ak li nga xamante ne mooy wasaare kàddu gi yàlla. Oui, la prière, c'est que nous parlons avec Dieu. li nga xamante ne mooy ñaan nag mooy suñuy wax ak yàlla. Et la évangélisation, c'est que nous parlons sur Dieu. li nga xamante ne nag mooy wasaare kàddu gi mooy suñuy wax ci yàlla. Ce sont deux choses que Dieu utilise pour fortifier et faire grandir l'Église. ñaar yooyu nag nekk na loo xam ne moom la yàlla di jëfandikoo ngir mën a dooleel ak màggal jàmm ji. La prière et la évangélisation. muy ñaan ak li nga xamante ne mooy évangélisation. Donc, ce seront les deux points de notre prédication aujourd'hui. ñaar yi nag ñooy ñaari poñ yi nga xamante ne moom mooy nekk suñu jàngale tey. Le premier point, c'est la prière. Oui, les versets 2, 3 et 4. poñ bu ci njëkk nag mooy ñaan bi muy aaya benn ñaar ba ñeent. On va lire autrefois, je vais demander Pasteur Demba pour lire autrefois seulement le verset 2. dinaa ñaax suñu pasteur Demba mu jàng mu niir ci aaya ñaareel bi. Persévérez dans la prière, veillez-y avec action de grâce. Oui, cette verset parle comme nous devons parler avec Dieu, comme nous devons prier. li nga xamante ne nag mooy aaya bi day wax naka la ñu war a ñaanee. Donc la première chose que le verset parle, que nous devons prier, persévérer dans la prière. li nga xamante ne moo njëkk nag li ñu aaya bi di wax mooy dañu war a sax ci ñaan. Qu'est-ce que ça signifie? loolu lu muy tekki. Cela signifie que nous devons
nous ne devons pas arrêter de prier. Oui. loolu day tekki ne waruñoo nekk arrêté di ñaan. Et je sais qu'il y a beaucoup de choses que nous commençons à faire et nous ne pouvons pas terminer. nekk loo xamante ne dañ ko war a tàmbali te yeggaliwuñ ko. Parfois, nous commençons un livre et nous arrêtons. yenn saa yi dañuy tàmbale di miir ab téere waaye duñ ko yeggali. Nous commençons un régime et nous arrêtons. yenn saa yi dañuy tàmbale ab mbir te duñ ko yeggali. Nous commençons à faire du sport et nous arrêtons. yenn saa yi ñu tàmbale di tàggat yaram waaye dañ koy arrêté. Mais nous ne pouvons pas arrêter de prier. waaye waruñoo arrêté nag di ñaan. La prière, c'est une chose que nous devons faire tous les jours. prière dafa nekk loo xamante ne dañ ko war di def bés bu nekk. Quand nous regardons la personne de Jésus, si ñu xoolee ci Yeesu Christa. Jésus était Dieu lui-même. moom dafa nekkoon yàlla ci boppam. Et pourtant, il priait constamment. waaye da doon ñaan bés bu nekk. Nous devons apprendre à prier comme Jésus. dañu war a jàng di ñaan ni Yeesu. Il y a des prières auxquelles Dieu répond rapidement. am na ñaan yoo xam ne nag yàlla da leen di tontu ci lu gaaw. Peut-être il y a prière que tu vas faire et Dieu va répondre dans la même heure. am na nag ñaan yoo xamante ne da nga koy def yàlla dal di tontu ci léegi. Mais il y a des prières auxquelles Dieu ne répond pas immédiatement. waaye am na ay ñaan yoo xamante ne yàlla di ci tontu léegi ci daar. Et Dieu agit ainsi pour plusieurs raisons. loolu nag daf koy def te am na li ko waral. L'une d'elles est de nous apprendre à ne pas abandonner la prière. benn bi mooy daf ñuy jàngal ne waruñoo bàyyi di ñaan. Je vais donner un exemple. dinaa leen jox ab misaal. Dans notre église au Brésil, ci suñu jàng fële ca Brésil. nous avons baptisé un homme il y a quelques années. amoon na koo xam ne dañ ko baptisé am na ay at. Et nous avons parlé avec sa femme et elle nous a dit, dañu wax ak soxnaam nag mu ne ñu. j'ai prié pour lui pendant 30 ans. mu ne ñu dama ñaan ngir moom lu mat fanweeri at. Et 30 ans, c'est pas 30 jours. fanweeri at nag nekkul fanweeri bés. 30 ans, c'est pas 30 mois. fanweeri at nekkul fanweer ci ay weer. C'est beaucoup de temps, oui. dafa nekk diir bu gudd. Nous devons apprendre à prier. dañu war a jàng di ñaan. Mais ce texte dit que nous devons aussi apprendre à continuer à prier. waaye bataaxal bi tamit daf ñu ne dañu war a jàng di wéyal suñuy ñaan. Jour après jour. bés bu nekk. Mois après mois. weer wu nekk. Oui. Ça, c'est la première chose que le texte dit. lii mooy lu njëkk li nga xam te ne bataaxal bi wax nañu. Persévérer dans la prière. dañu war a sax ci biir ñaan. La deuxième chose, c'est veiller. ñaareel bi mooy dañu war a veiller. Oui. Et cela signifie que nous devons prier avec attention et engagement. loolu dafa tekki ne dañu war a ñaan ci lépp loo suñuy ñaan dañ ci war a def suñu xel. Et regarde, souvent nous prions, mais notre esprit est dans un autre lieu. yenn saa yi dañuy ñaan waaye suñu xel mu ngi feneen. Je pense que tu as déjà fait une chose comme ça. yaakaar naa ne mës nga def lu mel noonu. Tu es en train de prier, yenn saa yi ngay ñaan. mais ta tête est dans un autre lieu. waaye sa xel mu ngi feneen. Je vais, par exemple, donner un autre exemple. ma joxe beneen misaal. Tu as déjà parlé avec quelqu'un qui a la tête dans un autre lieu. yenn saa yi ngay wax ak nit nga xam ne xelam nekku fi. La personne est en face de toi. nit ki mu ngeeg yow jàkkaarloog yow. Mais tu sais qu'elle pense les pansements, c'est d'un autre lieu. waaye mu leer na ni mu ngi xalaat leneen lu nekk feneen. Et c'est difficile de parler avec quelqu'un comme ça, oui. dafa metti loolu ñu waxtaan ak koo xamante ne noonu la. Mais souvent, nous prions de cette manière. yenn saa yi nag loolu la ñuy ñaanee. Nous laissons la prière pour la fin de la journée. yenn saa yi dañuy bàyyi ñaan bi ngir Peut-être si ngoon jotee. nous choisissons les prières à un moment pour prier. yenn saa yi dañuy tànn ay waxtu ngir ñaan. Nous choisissons les prières endroits pour prier. yenn saa yi dañuy
jël tànn ay bërëb ngir ñaanay foofu. Nous sommes souvent disciplinés dans beaucoup de choses, yenn saa yi nag dañuy yaru ci ay mbir yu bëri mais négligents dans la prière. waaye dañuy bàyyandiku ci ñaan. Nous oublions que prier, c'est parler avec la personne qui est plus importante. dañuy fàttali ñaan nag mooy nga waxtaan ak ki nga xam te ne moo ëpp dayoo. Prier, c'est parler avec Dieu lui-même. ñaan nag dafa nekk wax ak yàlla ci boppam. Maintenant, regarde, si vous parlez avec le président du Sénégal, xoolal nag su fekkee da ngay wax ak ki nga xam te ne mooy njiitu réewu Sénégal. imagine que le président est en face de toi. njiitu réew mi nekk fii sa kanam. Vous seriez distrait? ndax dina am loo xamante ne daf lay distraire. Oui, je pense que pas, oui. foog naa ne déedéet. Vous seriez pleinement attentif à ce que vous dites. noonu nag da ngay nekk koo xamante ne da nga jox dayoo li ngay def. Quand nous prions, nous parlons avec Dieu. su ñuy ñaan dañuy wax ak yàlla. Et Dieu est bien plus important que le président du te Sénégal. yàlla nag moo ëpp dayoo njiitu réewu Sénégal. Notre foi, nous besoin regarder la vie de Jésus. suñ ci ñun nag dañu war a xool ci dundu Yeesu. Et la prière était une priorité dans la vie de Jésus. li nga xamante ne moo di ñaan nag dafa nekkoon lu am solo ci dundu Yeesu. Il choisissait les meilleurs moments pour prier. te moom day tànn waxtu wu baax bi ngir mën a ñaan. Il choisissait les meilleurs lieux pour prier. day tànn tamit bërëb bu gën ngir mën a ñaan. Parce qu'il savait avec qui il parlait. te ndaxte xamoon na kan la doon waxal. Donc, sur la prière, nous apprenons que nous avons besoin de prier et persévérer dans la prière, c'est la première chose. te ci loolu nag dañuy jàngal ne dañu war a ñaan te sax ci ñaan. mooy lu njëkk. Et aussi que nous devons prier avec attention. te dañu war a ñaan ak lépp loo xam ne yëg-yëg la. La troisième chose, dans le verset 2 aussi, te ñaareel bi nag ci ay ñaareel bi. le verset 2 aussi dit que nous devons prier avec action de grâce. ñaareelu aaya bi nag day wax ne dañu war a ñaan ak ci ay njukkal. Ça, c'est la troisième chose sur la prière. muy ñetteel bi ci li nga xam te ne moo di ñaan. Prier avec action de grâce. te dañu war a ñaan ci delloo njukkal. Et prier avec action de grâce, c'est remercier Dieu pour ce qu'il a déjà fait. li nga xamante ne nag mooy ñaan ci delloo njukkal dafa nekk ñuy sant yàlla ci lépp lu mu def. Il y a un prédicateur qui une fois dit que am na benn waarekat bu ne. que nous créons en général nos souffrances sur la pierre. yenn saay nag mu ne yenn saay dañuy jël li nga xamante ne mooy suñuy njàkkare ngir ñu bind ko ci xeer. Mais nous écrivons nos bénédictions sur la sable. waaye dañuy jël suñuy barkeel dal di ko bind ci suuf si. Quand tu passes une chose que c'est pas bon, yenn saay soo dajee loo xamante ne baaxul. tu écris sa chose sur la pierre. sooy bind loolu da ngay tànn ab xeer nga bind ko fa. Tu n'oublies pas de cette chose. ndaxte te loolu day tax doo ko fàtte. Mais quand Dieu donnait une bénédiction pour toi et pour moi, waaye su la yàlla joxee ab barke. wala man. nous écrivons cette chose sur le sable. dañu koy bind ci suuf si. Les autres jours, ces choses, il n'y a pas là-bas. li nga xamante ne nag bés bu ciy topp loolu dal di effacé wu dootu fa nekk. Cela signifie que nous mettons beaucoup de temps à oublier nos souffrances. yenn saay nag dañuy jël day tekki ne dañuy jël waxtu bu yàgg ngir mën a fàtte li nga xamante ne mooy suñuy njàkkare. Mais nous oublions rapidement les bénédictions de Dieu. noonu nag ñuy gaaw a fàtte barke yi nga xam ne yàlla jox nañu ko. Dans nos prières, il y a plus de demandes ou il y a plus de remerciements. ci biir suñuy ñaan nag am na ay li nga xamante ne mooy lu ñuy laajte mooy ëpp li nga xamante ne moom la ñuy sant. Souvent, nous demandons quelque chose à Dieu à plusieurs fois. yenn saa yi dañuy ñaan benn mbir yàlla di ko ñaanal. Et nous demandons une chose à Dieu en une fois, deux fois, trois fois, 5 fois, 6 fois. yenn saa yi dañuy ñaan yàlla mbir benn yoon ñaari yoon juróomi yoon ba juróom benn yoon.
Mais quand Dieu nous donne ces choses, que nous avons demandées, waaye nag yàlla suñu joxee loolu ñu xam ne am nañu lu ñu ñaan nous remercions un seulement fois. dañ koy sant benn yoon rek Oui, waaw mais c'est pas bon loolu baaxul faire comme ça. ñi koy defee baaxul Nous avons besoin de prier avec action de grâce dañu war di ñaan te di delloo yàlla njukkal et remercier à Dieu pour tout qu'il fait pour nous. di sant yàlla ngir lépp lu mu def ngir ñun Nous pouvons nous souvenir de l'histoire de David et Goliath. yenn saa yi mën nañu fàttaliku nag li nga xam ne mooy bataaxalu Daawuda ak Tu connais Goliath l'histoire? L'histoire, oui. ndax xam ngeen nettali boobu Quand les hommes ne croient pas qu'ils pouvaient vaincre les géants, qu'est-ce que David fait? li nga xamante ne ñu ngi fa woon gëmuñu woon ne mën nañu daan kii di Goliath lan la David def Il s'est souvenu de ce que Dieu avait déjà fait pour lui. dafa fàttaliku li nga xamante ne yàlla defaloon na ko David s'est souvenu que Dieu l'avait aidé contre les lions. David dal di fàttaliku ne yàlla jàppale woon na ko ngir mu daan gaynde David s'est souvenu aussi que Dieu l'avait aidé contre les lions. David dal di fàttaliku tamit ni yàlla jàppale na ko bu mu jànkontee ak ours bi Et cela lui a donné le courage nécessaire pour affronter les géants. te loolu nag moo ko may doole bi nga xamante ne moom la soxla woon ngir mën a dem ci kanamu Goliath. Maintenant, tu sais pourquoi souvent nous n'avons pas le courage d'affronter nos géants? ndax xam nga nag lan moo tax yenn saay ñi nga xamante ne ñooy rëy ci sunu kanam mënuñu am doole bi ñu leen affronter Parce que nous oublions ce que Dieu a déjà fait pour nous. ndaxte dañuy fàttali yàlla def ngir ñun ba noppi Et pourquoi nous oublions qu'est-ce que Dieu fait pour nous? te lan moo tax nag ñuy fàttali ñu yàlla defal Pourquoi nous ne remercions pas? ndax lan moo tax duñ ko sant Nous avons besoin de remercier à Dieu pour chaque chose qu'il te fait. ñu soxla nag di ko sant ngir lépp lu nga xam te ne defal nañu ko Peut-être que Dieu ne t'a jamais aidé à tuer un lion, oui. mën na nekk nag yàlla mosulaa jàppale ngir nga rëy ab gaynde Peut-être que Dieu ne t'a jamais aidé à tuer un ours. yaa mën na nekk yàlla mosulaa jàppale ngir nga rëy aussi Mais Dieu a fait pour toi et pour moi une chose que c'est plus grand que ça. waaye yàlla def na ngir yow ak man lu ëpp loolu Dieu nous donnait son propre fils. yàlla may nañu doomam ji mu am tedd Oui. Dieu fait pour nous une chose très importante. yàlla def na lu ëpp solo ngir ñun Combien de fois nous remercions à Dieu pour cette chose? ñaata yoon nag la ñuy sant yàlla ngir loolu Donc ça c'est la première chose. loolu mooy li njëkk Le premier point, lu poñ bu njëkk c'est la prière. mooy ñaan Et nous devons prier, persévérer dans la prière. te dañu war a sax ci ñaan Nous devons aussi prier avec attention. te dañu war a def li nga xam te ne mooy li war ci suñuy ñaan Et nous devons aussi prier avec action de grâce. te dañu war a ñaan di delloo njukkal Et nous passons maintenant à la deuxième point de la prédication. dañuy dem nag ci ñaareelu poñu jàngale bi La prière, parler avec Dieu. bu ci njëkk mooy prière maanaam wax ak yàlla Et la seconde est la évangélisation. ñaareel bi mooy waare kaddu bi Parler de Dieu. wax ci yàlla Parler de Dieu pour les autres personnes. wax ci yàlla ngir ñeneen ñi Je vais demander à quelqu'un pour lire les versets. mën naa ñaan kenn mu liiral ñu ay juróom Colossiens chapitre 4, verset 5. Colossiens saar ñeent ay juróom Conduisez-vous avec sagesse envers ceux du dehors et rachetez le temps. Oui.
Donc le vers 5 va nous montrer comment nous devons parler à ceux qui ne sont pas chrétiens. ay juróom bi nag daf ñuy wax nan la ñu war a waxee ak ñi nekkul chrétien. Le vers 5, le texte nous dit que nous devons nous conduire avec sagesse. bataaxal bi daf ñuy wax ne dañu war a demee xel. Mais qu'est-ce que cela signifie? loolu nag lu muy tekki. Comment faire ça? naka lañ mën a defee loolu. Comme je peux comprendre et me comporter avec sagesse. nan laa mën a demee ak xel. Le texte nous montre 3 manières de nous comporter avec sagesse. bataaxal bi di ñu wax nag ñetti mbir yoo xamante ne moom mooy tax ñu demee xel. Donc, dans le verset 5, c'est conduire avec sagesse, c'est profiter des occasions. li nga xamante ne nag mooy demee xel ci bataaxal bi mooy ñu dal di profiter ci li nga xamante ne mooy occasion yu ñuy am. C'est la première chose. mooy bu njëkk. La deuxième chose, c'est avoir une parole agréable et assonner, oui, avec ça, oui. C'est comme c'est dit le mot? Assaisonner, oui, assaisonner des salles. te ñu am tamit li nga xamante ne mooy ay kàddu yoo xamante ne dañu neex a dégg te saf xorom. Et la troisième chose, c'est savoir comment répondre à chacun. te ñu xam tamit ñetteel bi mooy xam nan la ñu war a tontoo nit. Donc la première chose avec la évangélisation, c'est profiter des occasions. évangélisation nag li njëkk mooy ñu mën a profiter ci occasion yi ñuy am. Je vais donner un exemple. dinaa leen jox ab bataaxal. am misaal. Sur les profiter les occasions. ci nan la ñuy profiter ci occasion. Imagine que tu collectionnes des tableaux ou des pierres ou d'autres choses. Imaginez yow xalaatal ngay dajale ay xeer wala ay tableau. Et un jour tu vas à un marché et tu vois un très beau tableau. benn bés nag nga dem ci li nga xam ne mooy marché ba ci luuma ba nga gis ab tableau bu rafet. Tu demandes les prix au vendeur. nga laajte nan lañ koy ñaata lañ koy jaayee. Et tu découvres que les prix c'est très bon. nga gis ne nag li nga xamante ne moom lañ koy jaayee dafa yomb. Tu sais que c'est une opportunité. Ce moment ne reviendra jamais. nga xamante ne nag opportunité la maanaam buntu bu ubbeeku nga xam ne waxtu wii nii maanaam li nga am dootoo ko am. Donc tu ne laisses pas passer l'occasion. doo bàyyi nag mu jàll ngir beneen yoon. Tu profites du moment. da ngay profitoo ci waxtu wi. Tu achètes le tableau. nga jënd tableau yi. Les mots utilisés ici pour l'apôtre Paul, les mots profiter de l'occasion, c'est un mot intéressant. li nga xamante ne nag moom la apôtre Paul jëfandikoo fii maanaam bataaxal bu mu jëfandikoo dafa am solo. Le mot ici s'appelle kairos. bataaxal bi nag ñu ngi koy wax kairos. Kairos signifie le temps de l'opportunité. Kairos di tekki nag waxtu wi nga xamante ne moo baax. Dans la mythologie grecque, Kairos était un jeune coureur. si jàngale grec bi nag Kairos dafa nekkoon ab waxambaane boo xam ne di doon daw. Un jeune qui court très rapide. koo xamante ne dafa mënoon a daw. Il est vite. dafa gaaw ci daw. Mais ces jeunes hommes avaient des cheveux seulement à l'avant de la tête. ki nga xamante ne mooy waxambaane bu góor boobu nag dafa amoon ay karaw fii rek ci bopp bi ci kanamu bopp bi. Il n'avait pas de cheveux arrière. amuloon ay karaw ci ginnaaw. Quand Kairos, qui c'est le jeune, il court. bi Kairos nag xale bu góor boobu di daw. La seule manière d'attraper était de la serre par les cheveux avant qu'il ne passe. li nga xamante ne nag moom lañ ko mënoon jàppee mooy nga jàpp ci karawam balaa mu laa romb. Après Kairos a passé, Kairos su xesee ba jàll. c'était trop tard. mënatoo ko jàpp. Tu ne peux pas prendre Kairos. mënatoo ko jàpp weesu na.
Les occasions sont comme cela, oui. li nga xamante ne nag mooy occasion comme noonu la. Nous devons saisir les occasions de prêcher l'évangile quand elles s'y présentent. dañu war a jël occasion nag ñu waare kàddu gi su fekkee buntu bi ubbeeku na ngir ñun. Après l'occasion s'est passée, su weesoo nag il ne reviennent pas. du dellu si ginnaaw. Maintenant, combien d'occasions nous avons perdu cette semaine? ñaata nag occasion la ñu ñàkk ci biir semaine bi. Combien de personnes passaient pour nous cette semaine? ñaata nit lañ dajal. Et l'occasion s'est passée. ak occasion bi jàll te waare wuñu. Et tu sais, et je sais que l'occasion ne va venir pas une autre fois. te xam nga ti xam naa ni li nga xamante ne mooy occasion boobu du dellu si ginnaaw. Nous perdons des occasions parce que nous sommes fatigués, yenn saa yi dañuy ñàkk ndaxte dañu sonn. parce que nous sommes inattentifs, ndaxte defuñu li war ci li ñu war a def. parce que nous sommes irrités. yenn saa yi ndaxte dañu mer. Et la vérité, c'est que nous perdons beaucoup d'occasions. li ci dégg gi nag mooy dañuy ñàkk ay occasion yu bëri. Des hommes et des femmes non chrétiens passent devant nous chaque jour. ay góor ak ay jigéen yu dul chrétien day ñuy romb bés bu nekk. Il y a beaucoup de fois que nous ne profitons pas les occasions. te mu bëri nag loo xamante ne du ñu jël occasion yooyu. Donc, se conduire avec sagesse, c'est profiter des occasions. doxee ak xel nag ak muusaange mooy ñu profiter ci occasion yooyu. La deuxième chose avec l'évangélisation, ñaareel bi ci ak évangélisation mooy. c'est parler une parole que c'est agréable. mooy wax joo xam ne neex na dégg. Il parle sur le sel. day wax ci xorom. Et le sel donne du goût à la nourriture, n'est-ce pas? xorom nag day jox cafka li nga xam ne mooy lekk. Le sel rend la nourriture agréable. xorom day jox cafka bu neex li nga xam ne mooy lekk. Et ça, cela signifie que nous devons présenter un évangile qui est agréable pour les autres personnes. loolu di tekki ne dañu war a yóbbu ab bataaxal kaddu gi boo xamante ne neex naa dégg ngir ñeneen ñi. Un plat sans sel est désagréable, oui. li nga xamante ne mooy ab lekk bu amul xorom du neex. Et dans la même manière, un monde sans Jésus est un monde sans saveur. te noonu la nag àdduna boo xamante ne amul Yeesu dafa nekk àdduna bu amul benn cafka. Sans Jésus, il n'y a pas la certitude que Dieu nous accepte. su fekkee nag amuñu Yeesu amuñu gëm-gëm lu leer ne Yeesu yàlla nangul nañu. Sans Jésus, les hommes priaient, jeûnent sans savoir si Dieu les acceptait. soo amul Yeesu nag di nga ñaan di nga woor te doo mos a xam ndax yàlla nangu na ko. Sans Jésus, nous vivons avec les peurs de la mort, soo amul Yeesu da ngay ragal dee. avec les peurs de notre péché, da ngay ragal ngir say bàkkaar. avec les peurs de Dieu lui-même. te da ngay ragal sax yàlla ci boppam. Mais nous connaissons Jésus waaye ñun xam nañ Yeesu. et nous devons présenter Jésus te dañu war a dem nag wax ci Yeesu. parce que la personne qui ne connaît pas Jésus, ndaxte nit ku xamul Yeesu. la vie de cette personne, c'est une vie sans saveur, sans plaisir, sans vraie joie. dund googu nag dafa nekk dund bu saf amul cafka dund boo xam ne amul dara lu ci neex. Ça, c'est la troisième chose. loolu ñetteelu mbir. Oui. Bon, je pense que la première chose, la première point de la prédication, de la prédication, c'est la lu ci njëkk mooy. poñ bu njëkk mooy lan. la prière. Oui, sur la prière, il y a trois choses ci ñaan nag am na ñett. que nous devons faire. ñetti mbir yi ñu war a def. La première chose, c'est prier bu ci njëkk mooy nan la ñu war a ñaane. avec persévérance. ñaan sax ci ñaan. La deuxième chose, ñaareel bi mooy. c'est mooy lan. prier avec attention.
Oui. di ñaan nag te farlu ci li ñuy def. La troisième chose sur la prière, ñetteel bi nag ci ñaan mooy prier avec ñu ñaan ak action de grâce. ñaan ak delloo jukkal yàlla. Oui. Et le deuxième point de la prédication, c'est ñaareelu poñu waare bi mooy évangélisation. muy évangélisation. Comme nous devons porter avec sagesse. nan la ñu war a nekkee nag waaree ak xel. muusaake. La première chose, c'est ci loolu nag lu ci njëkk mooy. pour se porter avec sagesse, c'est profiter les occasions. dañu war a profiter ci occasion yi ñuy am. La deuxième chose, c'est ñaareel bi mooy. hein? Oui. Et maintenant, la troisième chose, la dernière chose, la troisième chose, c'est les fins de vers 6, afin de que vous sachiez comment il faut répondre à chacun. La parole de Dieu. ñetteeli mbir mi nag mooy ci jeexitalu ay juróom-benn bi daf ñuy wax. La parole de Dieu dit que nous devons savoir comment répondre à chacun. dañu war a xam nan la ñu war a tontoo nit ku nekk. Pourquoi chaque personne a besoin d'une parole différente? ndax lan moo tax nit ku nekk nag ni ngay waxee ak moom wute. Il y a des personnes qui ont besoin d'être consolées. dafa am ñoo xamante ne dañu soxla ñu taataaleen. Il y a personne qui a besoin d'être écoutée. am ñoo xam ne dañu soxla ñu déglu leen. Il y a personne qui a besoin d'être ignorée. am ñoo xamante ne dañu soxla nga bañ leen a topp. Et nous ne pouvons pas traiter toutes les personnes comme si elles avaient le même besoin. mënuñoo jël nit ñi nag ñu leen di ñuy waxee ak ñoom comme suñu amee benn bëgg-bëgg bi rek. Chaque personne a besoin d'une parole différente. ku nekk dafa am ak kàddu bu mu soxla boo xam ne wute na ak beneen bi. Ça, c'est la troisième chose sur loolu ñetteelu mbir l'évangélisation. mi ci évangélisation. Amen. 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 Donc, qu'est-ce que les liens entre ces deux choses et l'Église? noonu nag lan mooy li nga xamante ne moo link ñaar yooyu. Comme je parlais dans les commences, bi ma ko waxee ci njëlbeen bi. l'Église doit grandir en qualité et quantité. jàngu bi nag dafa war a màgg ci li nga xamante ne mooy lu baax ak lu bëri. L'Église va grandir en qualité lorsque toi et moi sommes obéissants. jàngu ji dafa war a màgg ci lu baax mooy man ak yow suñu déggalee yàlla. Mais pour être obéissants, nous devons parler avec Dieu. te ngir ñu déggal yàlla foog ñuy wax ak yàlla. Nous devons prier. dañu war a ñaan. Et l'Église a besoin de grandir aussi en quantité. jàngu ji tamit dafa soxla màgg ci lu bëri. Mais l'Église va grandir en quantité. jàngu ji nag ngir mu màgg ci lu bëri mooy. Quand je parlais de Dieu pour les autres personnes. su may wax ci yàlla ngir ñeneen ñi. Amen. Amen. On va demander au pasteur Demba de faire la prière pour nous. dañuy ñaan pasteur Demba mu def ñaan ci mujj bi. Donc, merci Pasteur Lucas et merci Frère Mondial pour la traduction. donc di sant pasteur Lucas ak suñu mbokku mondial ci traduction bi. Le message est clair. bataaxal bi leer na. Je pense que maintenant que le Seigneur nous aide à mettre cela en pratique, yàlla ñu borom bi jàppale ngir ñu mën a jëfee li ñu jàng. à prier en se rappelant ces trois choses mentionnées di ñaan te ñu fàttaliku ñetti mbir yi nga xam ne wax nañ ko. et savoir notre mission aussi, te xam tamit lan mooy suñu mission. qui est l'évangélisation. muy dem wasaarekat bi yàlla. Nous avons une responsabilité. te am nañ nag ab ndombal tànk. Dieu nous a sauvés pour servir. borom bi daf ñu mujjal ngir ñu liggéeyal ko. Pour que nous puissions témoigner aux autres de ce qu'il a fait dans notre vie. te dañu war a seede ci ñeneen ñi lu mu def ci suñu dund. Donc, que Dieu nous aide. Merci, Pasteur, pour cette parole. On va prier que le Saint-Esprit nous aide. yàlla ñu yàlla jàppale te dinañ ñaan xel mu sell ñu jàppale ñu tamit. Père éternel,